ayca salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum Sénégal ñu ngi leen di béggee di leen dalalaat bu baax a baax fii ci La Une SN comme ni ngeen ko amee habitude di am muy Actu Phare nag nee naa la mooy dalal suma ndaanaan bu mag bi di le grand Cissokho le grand journaliste moom mi nga xam ne lépp loo xam ne nii rek tëna gaay wala jafe na leen ci dégg-dégg ñu comprendre ko moom da koy jël teg ko tojal la ko expliquer la ba nga comprendre bu baax a baax li nga bëgg a xam mu nekk borom xam-xam bu mag a mag macha allah Cissokho maa ngi lay dalal. maa ngi lay nuyu Saliou. maa ngi lay nuyu di nuyu internet yi ñuy suivre ci La Une SN. bee passé defoon nañ ko mu neex macha allah ñëpp bëggee ñëpp kontaan alhamdulilah kon internet yi ñu ngi leen di wax rek foofu la dee leen bés abonné bi di activer li nga xam ne ni mooy cloche de notification yi bu ko defee bis bu nekk di nga jot lii waaye le grand tey dañuy ñëw ci li nga xam ne ni mooy lu yees li nga xam ni moom la président Sall amal. muy gouvernement bu bees ñu gis am na ci ñoo xam ne rocci na leen am na ci ñoo xam ne rocci woon na leen dem jël leen indi dugalaat ban jàngat nga am ci loolu. jàngat li njëkk mooy wax mooy enfin pourquoi enfin président Macky Sall moom lañ fal 2019. mu ne ñu fal ko 2019 mu campagne wër Sénégal ba pare. musuñu wax ni su ngeen ma falee damay dindi poste premier ministre mu falu dindi poste premier ministre ne ñu. damaa bëgg mbir yi gaaw. damaa bëgg mbir yi gaaw ñu dem 2019 ba 2021. mu ne ñu dañ koy dafa war a nekk président Union africaine. donc Union africaine kon moom dafa war a am buy demee. di occupé wu pour Afrique am ku muy bàyyi Sénégal 2021 ñi waroon plateau yi pour expliquer ni poste premier ministre amul njëriñ ñooñu waraat plateau yi jéem a dugalaat suñu bopp liñ génnee woon suñu bopp maanaam poste premier ministre am na solo ñooñu waxoon 2019 amul solo 2021 décembre ñu ñëwaat nañu am na solo ñu voteel ko mais ñu gis ni décembre 2021 lañ ko voté ba 17 septembre 2022 président Macky Sall soo ko nommé waat premier ministre c'est-à-dire def na 9 mois en tant que président de la République du Sénégal et président de l'Union africaine te amul premier ministre au Sénégal te empêché wu ko mu doxal Sénégal donc lim ñu waxoon en décembre kon amul solo enfin mooy dugalaat nañ suñu constitution ni premier ministre si attelage constitutionnel bi premier ministre dugaat na ci et enfin ñu nommé ko ndax am na ay constitutionnalistes yu mel ni Mouhamadou Ngouda Mboup bu wax ni bis ba ñu voté woon ni poste premier ministre ñëwaat na ci de fait ci le gouvernement bi fi nekkoon démissionné woon mais mi ngi doon alerter mais kenn dégluwu ko donc bu nommé premier ministre donc Macky Sall ñëwaat na respecter constitution loolu lañ ci njëkk a jàng président Macky Sall respecter na constitution parce que constitution dafa ne woon il faut que mu fal premier ministre waxu ko woon kañ ak kii waaye daal defu ko tey def na ko donc loolu mooy ponk bu njëkk bi beneen ponk bi mooy nomination yi kañ la ñëw nomination bi dafa ñëw ci contexte bi mooy dañu dem élection locale du ma wax ñoo perte du ma wax ñoo gagné mais liñ daan amuñu ko effectivement ñu dem élection législative du ma wax ñoo gagné mais damay wax ñoo perte parce que ku jógee 125 députés dem ci 82 députés tu as effectivement perdu waaw donc ñu perte mu nekk contexte ba nga xamante ni ñu gis ni président Macky Sall bi waxoon en 2016 ni je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression ñu gis ni opposition bi réduire na le pouvoir à sa plus simple expression loolu ce sont des faits par exemple le pouvoir jamais dans l'histoire politique pouvoir ak opposition nekk nañ au coude à coude nii ñu nekkee au coude à coude à l'Assemblée nationale musul am donc boo ne woon diw dinaa fexe ba doo wax fexe na yow ba wàññi sa wax loolu moo am loolu moo ci am donc contexte boobu
le gouvernement bi ñëw. beneen contexte bu ci dolleeku mooy ba ñuy dugg ci campagne électorale ñu bëri dañ doon wax ni président Macky Sall bu gañee ni mu daan gañee élection législative yi amul lu koy tere def troisième mandat donc mu am ci betteel li mu bëggoon amu ko ci mu teg gouvernement bi nag li koy mandargaal ki njëkk mooy Amadou Ba di ka nga xamante ne il faut le dire bañ ko falee kenn naatablewul xarañam ak envergure am ak it ñu njortu parce que aussi njortu rek moo ama njortu ni poste bii di poste premier ministre bokk na ci sénégalais yi ko war a gën a mën a yore moom Amadou Ba ndax nag loo bañ lëg nangul koy noppam daa gudd Amadou Ba loolu sénégalais yëpp daanaka ñi ci ëpp maase nañ ci mu nekk mais Amadou Ba aussi nekk ka nga xamante ni ku fidèle la au président Macky Sall effectivement Amadou Ba pour rappel commencé wul politique ci président Macky Sall commencé bu ñu fàtte ni 96 il a été conseiller municipal aux Parcelles Assainies moom Amadou Ba Amadou Ba 98 Mamadou Diop voulait que mu nekk député buy représenter arrondissement Parcelles Assainies mu am benn lutte de leadership moom ak Tete Diédhiou nekkoon foofu responsable PS far yàlla Tete Diédhiou mujj ko gagné Amadou Ba boobu bu ñu fàtte nii nekkoon na PDS nekkoon na moom Amadou Ba kon du ci nguuru président Sall la Amadou Ba déedéet nekkoon na PDS ci lañ ko nommé woon DGID mooy directeur général impôts et domaines loolu mooy dëgg te loolu la am mais ba mu ànd ak président Macky Sall daf ko ànd ak avec une fidélité ñëw na nekk ministre budget ñëw na nekk ministre économie et finance ñëw na nekk ministre affaires étrangères ñu dindi ko ci gouvernement bi bañ ko dindee ci gouvernement ku mel ni Mimi Touré ñu jëlee woon ko conseil économique social et environnemental mu amoon taxawaay bu mu dox mais Amadou Ba man je me rappelle demoon naa ci passation de service am ak moom ak Aïssata Tall Sall mu wax benn wax mu ne la fidélité c'est du ay kàddu du ay mots la fidélité n'est pas des mots c'est une posture et mu am posture boobu depuis boobu ku waxal yàlla waxal donc constance boobu tax na mu am poste bi mais njàngat biñ ci mën a am balaa ñoo dem ci gouvernement si Amadou Ba njàngat bi ci ñu bëri bu ma ci mën a am man pour balaa ma cee dugal ñu bëri bu ma ci mën a am man mooy Amadou Ba jàpp naa ni mën na nekk ministre buy valider troisième candidature pour président Macky Sall. moom Amadou maanaam bu jaw ci sa jàngat da ngay jàpp ne président Sall dafa bëgg troisième mandat. ci ay mébétam moo waral mu jël Amadou Ba teg ko poste premier ministre. teg ko ay stratégie la. stratégie la benn dama lay wax benn dinaa ñëw ci gouvernement bi composition du gouvernement bi. par rapport ak troisième mandat. loolu foog ñu ñëw ci. waaw mais Amadou Ba en personne gouvernement ñoo xam ne nii dañ leen doon jiiñ dañoo sàcc. mais Amadou Ba ci boppam damay njëkkee ci Amadou Ba ci boppam du ma ko waxal lu mu du ma wax du ma inventé. Amadou Ba moo toog ci plateau TFM. Pape Ngagne Ndiaye junj ko question bi mu ne moom mi ngi fii pour d'accord na pour président Macky Sall continuer politique am ba 2035. moom Amadou Ba mu continuer sa vision ba 2035. donc loolu c'est un fait. bu ñu lay jiiñ dëmm nag ngay soccoo yeelu liir seetal la du yomb. donc moom moo wax loolu. te les gens prêtent au président Macky Sall nit dafa bëgg. troisième mandat. mu jël koo xamante nee na moom. nangu na accompagner ko ba 2035 donc kooku premier ministre boobu. mun nañ jàpp ni. dafa mun a yombal. président Sall lu mu bëgg président Sall lu mu bëgg.
beneen bi bu ñëwee ci gouvernement bi. ci gouvernement bi ñu gis ci président Macky Sall. ak premier ministre Amadou Ba. ñu tànn ci ña nga xamante ne ay xale lañ. ay ndaw lañ ay nit bees lañ ci gouvernement. te ñu koy rafetlu. dañuy rafetlu le fait que xale yi parce que mënuñu nekk ci dëkk boo xamante ne. plus de 65% de la population a moins de 35 ans. que ñu am gouvernement yoo xamante ne la majorité ils ont plus de 70 ans. loolu c'est aberrant quoi loolu warul am ci dëkk bu mel noonu. donc bu ñu amee ay jeunes yu dugg si donc mais spécificité jeunes yooyu. spécificité jeunes yooyu mooy c'était en général mooy jeunes yu gën a mënoon di attaquer l'opposition. attaquer l'opposition. et balaa maa ñëw ci seen spécificité damay fàttali rek le Amadou Ba. ci bañ ko nommé. dañ ko nommé mu ne c'est un gouvernement de combat. un combat contre qui et pourquoi. un combat. kenn du xeex à l'air. effectivement donc am na loo xam ne moom lañ sanc am na lu ñu teg am na lu ñu waajal ba war a. un combat mun na am nit njort bu rafet ne un combat contre la vie chère. un combat pour sénégalais yi nekk à l'aise. mais un combat aussi pour que am troisième mandat. effectivement. maintenant bu ñu jëlee ci ministres yi. pour porter ce combat là. mun na njort Abdou Karim Fofana. Pape Malick Ndour. ministre de la jeunesse Abdou Karim Fofana porte-parole du gouvernement. ministre du commerce. Mame Mbaye Niang ñu ngi fàttali gi coowal Prodac. ak 29 milliards Prodac. ci moom laa bëggoon ñu ñëw te ba léegi dara leeru ñu jël dugalaat la ci ministre. mais Mame Mbaye Niang singularité Mame Mbaye Niang mooy Mame Mbaye Niang c'est un combattant. Mame Mbaye Niang c'est quelqu'un boo xamante ni li mu gëm daf ci ngooy da koy jàpp. donc su duggee ci gouvernement bi xam na ni il sera au charbon. bu ñu jëlee yeneen jeunes yi ci dugg loolu lañ ci gis. effectivement on a vu maître Moussa Bocar Thiam moom moo fi ne woon Sonko du dem Fouta. booy Farba Ngom la. xam nga. saa waay dem Fouta yëngal. voilà teewul. saa waay dem na Fouta mais ba mu demee Ourossogui ñoom maître bu Moussa Bocar Thiam ñi mu àndal ñoo leen doon sànni xeer. donc on se prépare man bokk je me prépare à ce que ce gouvernement là soit un gouvernement du li ma gënal nag. soit un gouvernement qui fera l'assaut sur l'opposition, qui fera l'assaut sur Ousmane Sonko. Mais et malheureusement li ma njortu noonu ci gouvernement bi ak ci niñ ko wëreel buñ ko defee dinañ def tout sauf l'essentiel. L'essentiel serait que dundu gu cher gi ñu xool nan lañ ciy génne. gouvernement bi nii dafa am lu ko doy. sëkk mu bëgg tubéy li may faral di wax. waaw ñu xool lan la ñuy fexe ba dundu bu cher bi wàññeeku. ñu xool nan la ñuy def ba nga xam ne bu tawatee. parents yi nga xamante dañu jël dañu dëkk ci kër duñu fanaanee jooy ndax ndox gu bari yi envahir seen ci. ñu fexe ba nga xamante ne Sénégalais dina mën a dund en sécurité ci biir dëkkam. ñu fexe ba nga xam ne Sénégal naat. loolu mooy seen objectif ñu wax leen ko ñu bañ leen ko wax. ñu fexe ba nga xamante ne li nga xamante ne mi ngi lëmbe àdduna. mooy Ukraine nekk en guerre ñëpp di jooy parce que amuñu blé. ñu fexe ba ñun fii suñu biir dëkk lépp luñ fiy dundee. ñu xool nan lañ ko fii bayee ba nga xamante dootuñu dépendre ci kenn parce que Covid bi jàngal nañu lu mel noonu. ñu fexe it ba suñu doom yi suñu jabar yi suñu nijaay suñu maam yi dootuñu dem hôpital manque compresse alcool wala ñàkk toppatoo. di leen ñu fay ñàkk bakkan. grand doguma la mais dama bëgg nettali benn anecdote bu ndaw jamono yi passé suma goro dafa génn àdduna
mu génne àdduna mu ngi woon hôpital de Dantec chaque jour lu mu dee daan nañ dépensé ci moom 80 000 francs lu mu ndaw li gën a ndaw bokk 80 000 francs lay doon donc 100 000 150 000 jour bi mu ngi décédé mardi le dimanche ñu bindal ordonnance 102 000 francs on l'a acheté mais bi mu génne àdduna mardi ñu xëy le mercredi parce que mu ngi génn àdduna mardi ci guddi le mercredi ñu dem pour récupérer corps bi dañu doon demander 295 000 francs pour ñu mën a récupérer corps bi. lu gis nga ak lépp luñ ak liñ fa defee am na ñoo xam ne ñun jël nañ ci mais am na ñoo xam ne seen i néew foofu lañ ko bàyyi loolu moo indi enterrement des inconnus gënoon gis temps yi passe parce que am na ñoo xam ne seen mbokk duñu am lu ñu fayee pour récupérer loolu yëpp ci état bu toll ni Sénégal actuellement loolu ñun ñi di ko dund te buñ ko waxul ñun ñi duñ ko xam loolu moo tax ma ne la gouvernement bi moo en sas sasam bis bu ko orienté ci Ousmane Sonko dina lajj am na leneen lu leen war mooy Sénégalais xam nga il faut que ñu fàttali dama koy faral di wax ku ma miin dina ko faral di wax mooy ñi fi nekk mooy ñi falu yoruñu nguur pouvoir lañ yor nguur ku ko yor doo rendre compte xanaa yàlla ngay rendre compte mais doo rendre compte ñi nga jiite mais pouvoir ki ko yor da ngay rendre compte ndax judduwaale woo ko donn woo ko yaa wër ni dénk leen ma ñu jox leen donc ñoom ñooñu président Macky Sall moom mooy suñu mbindaan ñi mu wër ministre bi ñoo ñëpp suñuy mbindaan la il faut ñu xam loolu donc li leen war a yitteel mooy ñun sénégalais suñu dund teey suñu bëggee faju bu ñu xiifee lekk bu ñu maree naan loolu pour man gouvernement bi et encore une fois gis naa ni kii di Amadou Ba ñu bëri jàpp nañ ni war na ko mun a liggéey c'est quelqu'un bu posé quelqu'un bu mun a déglu ay nit donc am nañu yaakaar nii dégg nga mais profil yi nekk ci gouvernement bi encore une fois bis buñ confirmer li ñu nekkee woon c'est-à-dire ils sont à l'attaque sur l'opposition fàtte ni opposition boobu noonu du seen liggéey mooy bien-être sénégalais pendant ce temps bañ ci gis profil yooyu noonu ñu gis par exemple quelqu'un ku mel ni Matar Ba voilà ñu génnee ko ci pouvoir ci gouvernement bi mais jàngat bi ñu am ci loolu ñun comme ni ñu ko amee comme sénégalais yëpp ñoo xam ne bokkuñu sax ci seen camp ñoom dañu génn ñaawlu loolu noonu parce que boo demee bay génnee Matar Ba di fal Moustapha Niasse est-ce que du ñàkk yërmande Moustapha Niasse ak état bi mu toll ak gis nga fal Moustapha Niasse du ñàkk yërmande gis nga ma ne la boo la comparaison lu tax ma indi Matar Ba boo génnee Matar Ba teg fa Yankhoba Diattara bu fi tiim wax ay kàddu yaa nga xam ne ma rus naa ko wax Ousmane Sonko c'est comparatif c'est-à-dire yow tu préfères ki dem attaquer wala xas opposition bi ko nga xamante ni il est focus sur liggéeyam parce que ñu bëgg ko ñu bañ ko man c'est la première fois man peut-être du ma mag peut-être internautes yi mus nañ ko gis que Sénégal ñu wàccee fi ministre que des gens même de l'opposition ne kii kat mi ngi doon liggéey parce que Matar Ba gis nañ moom ak Nit Dof mus nañ tase TFM mu xawoon tàng mais teewul Nit Dof dafa seeteel ni waa ji mi ngi liggéey te Nit Dof ku ko xam-xam ni jege ñaale Ousmane Sonko la ku gis Matar Ba li mu def sport mais nag xam nga gestion dara mënul net à 100%. Mais Matar Ba jëlee na sport sénégalais fenn am fu mu ko yóbbu effectivement léegi bu ñu gisee gouvernement boobu des gens ya nga xamante ne Matar Ba doo ko dégg mu xas nit doo ko dégg mu saaga nit doo ko dégg mu wax ju ñaaw buñ ko génnee ci gouvernement bi dugal ci gouvernement bi ña nga xamante ne saaga wala xas wala wax ju ñaaw du dara si ñoom on va s'attendre à ce que ñu def seen mënin maintenant Moustapha Niasse man je pense président Macky Sall daf ko def rek pour de manière honorifique parce que président Moustapha Niasse wax dëgg fa yàlla at yi mu dund ak li ko privilège yi ko yàlla defal yàlla wàcc na ak moom wax dëgg yàlla président Moustapha Niasse gannaaw ba yàlla wàcceeg moom sénégalais wàcc nañoo moom nag
xaw ma ndax wàccoon ak sénégalais yi ou pas nag loolu du ma mais xam naa ne wàcc parce que bu la sénégalais yi defee nga nekk ci gouvernement sénégalais boobu ñun ñuy juddooguñu ñam nga ñëpp waaw ànd nga ak ñëpp pouvoir yëpp ñëw ñu mujjee la def président assemblée nationale nga pare si ñu def la xawma haut envoyé un haut représentant du président de la république maintenant loolu yëpp Moustapha Niasse na julli ñaan ñaanal Sénégal nekk ci jàmm parce que loolu mooy dëgg parce que Sénégal aussi nekkuñu ci gérontocratie xam nga gérontocratie mooy lan mooy pouvoir boo xam ne ay mag ñoo koy gérer nekkuñu ci gérontocratie ñun on est dans une démocratie c'est-à-dire ku mën def Sénégal lañ ngay gis nga ñëw di liggéey am 25 ans jàng ba pare ñu ñëw ne la da nga war a am expérience 15 ans foo koy jëlee te bu ñu fàtte ni askan wi ay xale ñoo ci ëpp de manière écrasante gis nga moins de 50 ans ils font 50% ils se font 80% du Sénégal ñi amul 50 ans ils sont 80% léegi ñooñu noonu nga bugg jël ay ñu am 70 80 ans yooyu rek teg leen di leen joxi poste après dina am fippu boobu noonu muy am moo jur li amoon mars 2021 c'est-à-dire nit ñi ils se sentaient pas concernés ci seen yëf xam nga fii kenn yoru fi yëfu jàmbur effectivement président Macky Sall li mu yor du yëfam ministre mi lim leen jox du seen yëfu sénégalais yi bu sénégalais yi nag sentirul seen bopp ci seen yëf boobu nag ça peut éclater donc nag man je le répète gouvernement bi seen sas mooy ñu fexe ba sénégalais yi gis seen bopp yëg seen bopp ci seen yëf bis bu ñu ko deful toog naan Ousmane Sonko dafa ñuul dafa weex ça ne nous intéresse pas ça ne nous intéresse pas parce que olof day wax ku miin sa xuloo yàpp la te it sénégalais yi fala guñu Ousmane Sonko waa Ziguinchor ñoo ko fal effectivement sénégalais fala guñu Ousmane Sonko nous il n'a pas de compte à nous rendre na rendre pour l'instant compte waa Ziguinchor loolu mooy dëgg moom li mu war a def Ziguinchor na ko def si bis bu bëggee sénégalais yi dénk ko Sénégal parce que ñun aussi sénégalais wax ju neex rek taxatul ñu fal la de wax ju neex ak joxe xaalis taxatul ñu laajal ñi di campagne bii passé ñi doon fay ay journée 50 000 pour ay nit topp leen fan la ñu mujjee seen poste ministère sax dañ ko mujj ñaax donc il faut que gouvernement bi ñu xam ni Sénégal li Macky Sall tuddee woon turam tuddee woon livre am ne Sénégal au cœur il faut que gouvernement bi jël Sénégal def ko au cœur de leur préoccupation loolu moo ci am solo bis bu ñu ko deful combat bu dul le combat des Sénégalais ñi ngi nax seen bopp ñi nekk ci gouvernement bi nañu sant yàlla mun nañ bokk ci dernier gouvernement président Macky Sall parce que li ma gëm mooy président Macky Sall après 2024 dafa war a def leneen ku ko dugal ci leneen rek mu ngi koy nax ku ko dugal ci leneen rek dina ko pousser mu war sénégalais yi parce que moom it sénégalais yi wàccoo nañ ak moom parce que ba mu juddoo kuñ yëkkati woon ne kii dina mës a jiite Sénégal doo ko gëm dëgg la mais moo jiite Sénégal parce que yàlla nag moo jël ci nguuram fàq ci jox ko waaye nag xam ni bu koy jël da koy biif donc kenn moo éternel ci pouvoir muy suñu borom donc ñu waajal loolu ñoom seen biir ñu liggéey fa seen candidat après wan ko sénégalais bu leen falee fal leen bu leen falu ñu fal keneen en tout cas ils ont la chance de se rattraper parce que bu ñu demee ba xam ni loi seer na
ceeb seer na diwlin seer na kon ñoom ñoo ko waxal seen bopp kon nañ fexe ba nu mu yombee ba mu yomb bu ñu jógee ci loolu balaa ñuy dem suñu ponk mucc rek Cissokho waxtaan bi am na solo rafet na mbokk yi ba tey ñu leen fàttali ñu yéen a ngi ci La Une SN seen émission bi nga xam ne ni ngeen ko am dans toutes les semaines muy Actu Phare ma koy seq ak sama ndaanaan bi nga xam ne macha allah nee naa la borom xam-xam la ndaanaan la ci li mu nekk Mouhamadou Cissokho bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci affaire gi Tata Mimi on accélère maanaam ni mu demee ci côté stratégie la wala dafa am ñu bëgg nax wala bu ñu seetloo dafa mel ni dafa bëgg ranger wu dem ci opposition. donc man déjà je déplore li ñuy def madame Aminata Touré. Je précise madame Aminata Touré. Parce que li woykat bi di naan Ibra Fall ba àll bi ne lëndëm yaa xuus jàll kenn gungewu la moom madame Aminata Touré ba terrain politique bi lëndëmee moo xuus jàll kenn je m'explique. La dualité qu'elle a créée avec Ousmane Sonko pour un moment kenn defatul woon dualité Sonko Macky. Elle a réussi à faire ça. Pendant ce temps ñi par exemple je donne l'exemple élection législative yi la deuxième personne bu toppoon ci Mimi Touré xam nga kan la Amadou Ba. Est-ce que gis nga Amadou Ba def le tiers wala le 10e campagne bi Mimi Touré def ko beneen bi elle s'est battue mais je dis bu ñu tegoon keneen fi ñu ko tegoon seen sagaru 82 yi duñ ko am effectivement buñ fa tegoon keneen et nga bëgg ko même bu dee li ma la waxoon keroog ni victoire la bu saf défaite mu am goût prononcé défaite mais elle a réussi à avoir ça et s'est battue et c'était une première ñu gis jigéen ñu teg ko tête de liste nationale mu def campagne du mu campagne xam nga yore parti au pouvoir la yore parce que gis nañ fi en 98 parrainage bu Marème Wane Ly moom mu nekkoon tête de liste nationale mais Marème Wane Ly nekkoon parti au pouvoir kii moom moo nekk parti au pouvoir nekk tête de liste am ëppale député donc tout le monde s'attendait à ce que mu nekk présidente assemblée nationale parce que noonu la daan demee malheureusement ñu ñëw manière bi ñu ko defee ñëw ba foofu ñu écarté ko man li ma gis jàpp ma ni Mimi nekk na ci ay calcul politicien waaw nañ qu'elle essaie de faire la victime qu'elle a accepté d'être la victime bu Macky Sall di créer je le pense pas parce que xam nga kanam du kaso effectivement mais kooku tëjoon mu xam voilà et lecture bu ñu def si le visage du président de Aminata Touré keroog ba muy jóge assemblée on a senti une femme frustrée on a senti presque une femme au bord des larmes nga xamante ne jooy ko dese woon buñ ko mën a wax parce que loolu lañ gis keroog mu mel ni dañ ko dundaloo goloog bay baabun dundee parce que aussi Amadou Mame Diop on n'a rien contre lui mais bu nekkoon tête de liste du gagner c'est ça la réalité bu nekkoon tête de liste du gagner munoo nekk tête de liste wër Sénégal def parrainage yi wër Sénégal campagne affronter Ousmane Sonko ñëw ñu teggi la mu lay neex et quand tu as des ambitions quand même tu vas te dire non xam nga dañuy faral di wax un oui n'a de sens que quand celui qui le dit a la possibilité de dire non elle avait dit oui mais quand même am na possibilité la nga xamante ne buñ ko tegee nangu ko mu wax non et man je dis que c'est déplorable liñ ko teg rafetul war la jàpp naa ni dañ ko war c'est une trahison donc yooyu yëpp nag c'est à elle nag de ne plus accepter ça parce que du benn yoon 2014 daa dem Grand Yoff
Macky Sall bu demoon Grand 2014. Khalifa Sall da koy gagné fa nekkoon effectivement. da koy gagné. ñu gagné ko ñu dàq ko. 2019 c'est 2019 c'était elle la directrice de campagne de Macky Sall. ànd ak moom. après ñu def ko caisse conseil économique social. elle s'est battue farouchement contre Idrissa Seck. humiliation weesuwul ñu jëli ko. teg fa Idrissa Seck. maanaam muy deuxième. première fois bi c'est elle qui avait porté le combat contre le PDS contre Karim Wade après ñu daax ko. xam nga. nga ñëwaat porter le combat contre Idrissa Seck. ñu dàq la remplacé par Idrissa Seck. léegi cette fois-ci aussi. tu portes le combat contre Ousmane Sonko. ñu jël la dégagé waat jël koo xamante ne. nee nañ cousin wu Marème Faye Sall. et Mimi Touré si boppam wax na ko. ne président Macky Sall dafa préféré jël mbokk Faye Sall. ku bokk ak moom. bokk ci dynastie Faye Sall. que mu am compétence mu kii le militant ka nga xamante ne dafa joxew pour parti bi. loolu la wax donc bu loolu amee. c'est à elle de prendre son courage à deux mains je sais qu'elle est courageuse. xam naa ni ku ñeme la. ku kii la. na fi mu nekk ni bu ko ci dara jëlee. na ci nekk advienne que pourra. mais nag tey ñu nax la bu ñu bëggee xeex. woo la nga raak bu raak bi jeexee. ñu jël la écarté la. mu xaw a saf foofu Samba Sine ak TFM ak TFM ngay mel ni mu Kouthia ak Youssou Ndour xam nga munoo après à la longue parce que dafa am la nga xamante ne. bu la dalee benn yoon. gars yi mun nañ ko jàppee comme tragédie. mais bu la dalee ñaar yoon dañ koy jàppee comme comédie. effectivement. est-ce que comprendre léegi dal na ko dalaat ko ñëpp jàppee nañ tragédie. fu mu toll nii bis bu delloo président Macky Sall. les gens diront kon dañu doon fontoo. parce que moom moo ko nangu. xam nga loolu yëpp am moo taxit situation boobu. dama koy déplorer. et je prie à ce que madame Aminata Touré jël. yoonu boppam son destin en main. il est temps quoi. il est temps te aussi mu xam ni am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur. comme on le dit effectivement. bu ñu jugee ci loolu jàngat bi am na solo macha allah kontaan nañ internet yi tam yaakaar nañ kontaan nañ loolu ci jàngat waaye du ñu tàggoo te dugguñu suñu point bu mujj. muy ginnaaw bi ñu demee màggal ci jàmm alhamdulilah di ñaan liñ fa ñaan yëpp yàlla nangu ci barke yonent bi ak barke borom bis bi waaye dañu nemmeeku Mouhamadou Cissokho màggal en 1960 1940 ainsi de suite ak màggal 2022 ñu nemmeeku bu njëkkaan daan nañ ko ñii dañ daan dem liggéeyal sëñ bi ñu jàppee màggal ga ci li nga xam ne ni mooy jàng xasida bi ak jàng kaamilu alxuraan bi ak wér ak julli waaye jamono ji ñu nemee ko am na ñoo xam ne dañuy dem Touba bu ñu demee woote fa folklore te loolu du li nga xam ne nii moom la dëkk bi war a doxee dem takk say or yaayante ay sañse tey lii laa indi première attaque troisième attaque mu doon loo xam ne nii ñu ngi koy nemmeeku te jamono ji mu ngi gën a danse bu daawati géej am na mais ren dafa gën a ëpp te déwén day gën a ëpp. fan la ñu mën a yóbbu ak ban taxawaay lañ war a mën a taxaw ngir kat defar suñu dëkk boobu noonu di Touba. xam nga maam Saliou. dañu war a dafa am lu nit war a séparer dañu war a ràññee. dafa am yoo xam ne waruñu ko di jaawale. xam nga ku bëgg defante. ku bëgg defante. bàyyil ba am xew. nga defante. Magal Touba. du xew. Magal Touba jaamu yàlla la. en fait tant que xamuñu loolu. bu nga boo ràññeewul loolu. tu te tromperas toujours. mooy Magal Touba. du xew-xew. jaamu yàlla la parce que jaamu yàlla. bu jaamu yàlla ba sentir ni yàlla nangul na ko jaamu. mu ñëw ne sant leen ma yàlla. loolu la wax. xam nga waxul kaa leen màggal ma. waxul kaa leen sant ma. waxul parce que màggal gi turu màggal gi sax baat bu yàqu la. mais bis boobu cant lañ ko waroon tuddee. cant lañ ko waroon tuddee. maintenant nag gis nga yàlla moo ne
sant leen ma dolli leen. effectivement. yàlla moo ne sant leen ma dolli leen. te boo leen ma santul ma mbugal leen. yàlla loolu la wax. waaw la in shakartum la azidannakum loolu la yàlla wax. sant leen ma dolli leen. wala léegi nag lu yàlla bu waxee loolu. Serigne Touba maam Serigne Touba dem ba xam loolu. indi sanc bis boo xamante ne. ne niñ ko def bisu sant. adduna di dox. xelu nit di pervertiru. xelu nit di yàqu. ba mu jàppee ni maam borom Touba caaxaan foo la woote woon. wax ko ni yow yaa nekk ci tey foo. il faut que ñu dellu si. ñu dellu si parce que mag yaa ngi wax mag ñi buñ daan dem Touba. am na ci ñoo xam ne bu ñu jubee dëkk bi simi seen daal xam ni cant moo leen fi indi léegi nag sant yàlla boobu noonu sant yàlla dañuy sant yàlla ci jàng alxuraan dañuy sant yàlla ci jàng xasida parce que xasida yi aussi Serigne Touba waxu ci man maaram mooy sama maam Mor Anta Sali mooy sama baay soxna Jaara mooy sama yaay wax ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci teg ba am garaatu xaadimul rasul loolu mooy dëgg maintenant ak lan ci cant bi joxe ay ñam joxe ay ñam bernde mais waxul fenn ne solo leen dëkkee leen soloog simmeeku doguma la si maanaam mbir mi dafa dem ba dafa doon événement bon parce que comprendre ma tey lu ci mel ni yenn télé yi lan la ñu ut ci kër yenn femmes yi ngir lan sol or takk ñu lay jël di la publier di la wane ci journal télévisé. xam nga Mame Saliou mooy ñàkk ràññee boobu noonu. xam nga ñun waa presse bi. surtout léegi ak internet nu mu demee. dañu nekk ci recherche clic trop. ak vue effectivement vue mais boo demoon booy ut vue màggal Touba man su may xool màggal Touba damay xool kan moo dem fekk kan moo mooy utal image yu borom daaru muy waxtaan ci ko wallaay ndeysaan damay xool kan moo may utal image yu kër Baye Karim kan moo may utal image yu Isbu Tarxiya kan moo may utal image yu waa pencum Baye Fall ñuy Sam Fall mais boo duggee jamono ji c'est rare actuellement c'est rare yenn sites yi xoolal du jumaaja du kër Baye Karim du c'est yenn ngay gis ñooy wane loolu te loolu moo waroon nekk màggal gi mais il préfère ñu woo seen benn gaan bu ñu naan snapper comme léegi liggéey la comme liggéey yëpp xam nga dem téye sa téléphone filmé wane pom wane lekk loolu dafa ñaaw ci dëkk bi te maa ngi dégg benn waaye Pawlish Mbaye ñu ngi jàpp ne ndeysaan moom dafa dof mais dafa génn keroog mu wax lu am solo ma dégg ko ci benn mu ne waa Touba nañ jóg lijjanti lii seen yëfu maam yi sinon nit dana jóge feneen yàqu ko te foofu lañ jëm naqarul ñi ngi ci yoon bi responsabilité ba xam nga sa kilifa doo ne ko jëlal sa responsabilité man yebuma Sëriñ Muntaxa Mbàkke parce que ba di ko wax jëlal sa responsabilité mais ñun taalibe ñun njaboot ñun jullit ñoo war a jël suñu responsabilité c'est-à-dire man su may dem Touba naa nekk jullit rek naa fexe ba lépp lu fa yàlla di tere du ma ko def waxuma lii Serigne Touba di tere li yàlla di tere du ma ko def te ku ma gis nga koy def naa la dissuader ba doo ko def mais ñun dañu nekk ci dans le paraître xam nga mooy lan parce que da ngay gis ni waaw man demoon naa ci ndékki diw ba yow fekk nga dressé ba ñu nemmee ko si ay ustaas yoo xam ne màggal gi mu ngi leen waroon fekk kër borom daaru wara mu fekk leen kër waroon fekk leen ñuy jàng alxuraan ay Pape Sidi Fall ñooy dem kër Baye Karim ndeysaan wala kër borom daaru di fa liggéey bu am solo mais ustaas yooyu nga xam ne tey ñooy toog ci télé bi di la waar naan laan nii nit nii la ñoom lañ nemmeek ñooy dem toog ci kër yooyu noonu ci taatu jigéen ñi di noos gis nga Saliou dafa am benn affaire bu gars yi conseil yaa moo bu kii la sax on assiste à une pipolisation de la religion au Sénégal. C'est-à-dire, religion, les gens l'ont rendu people. C'est-à-dire, l'Indan Gis, par exemple, bon fatigué, tant ay ñom Fès Dakar, ay Adjandoy, ay affaire de photo, Adjandoy, photo, qui, légui, photo, vidéo, qui, Sinabou, Sas Modou Fall, Sinabou, Pape Anne, Sinabou qui, parce que xam nga le problème mooy lan ñoom sax
dañu réer si monde boobu parce que booy dugg ci monde boo xamante ne tu n'es pas très préparé à ça ah lu la yàlla may xam-xam parce que nag xam-xam képp peegul lépp de da ngay am loo xam rek am loo xamul ñoom nag yàlla may na leen xam-xam ci diine mais peut-être que maîtriser wuñu évolution ak multimédia nu mu toll loolu nag tax na ba am na ñu leen ciy topp te gaa ñi vue da leen di jaral vue daf leen jaral lu nekk gaa ñi maa xew daf leen sonal or que ni li ñuy représenté dem ba Touba gisuñu la nga toog yore say xasida di durus wala yore alquran di durus ñu gis la nga naan diw or bi mu tax loolu noonu ci nitu diine pour man loolu noonu xas la waroon defalaat la plateau nga génn naan ku ami or génne ko en tant que oustaz yow mi waroon jàngale yow mi nga xam ne bésu borom Touba yaa ci waroon dañu juum Sëriñ Touba bu ñu koy dañ naan la bëggul urus bëggul xaalis faalewul naga ki doom est-ce que ku bëggul urus bëggul xaalis faalewul naga ki doom lu ko yitteel yàlla yow nga ne bisam bi mu woote kaa leen sant yàlla nañ ci puuke réew yaa ngi nax sa bopp Sëriñ Touba foowul foluwul puukaréewul puukaréewluwul donc kuy def sa yëf na nga ko assumer te bàyyi ko te nag man gëm naa benn affaire lii ñëpp di jooy ci suuf suñu kilifa suñu maam bu baax bi dina ko dégg te dina ci jox ay jéego parce que dafay metti nga nekk jullit rek surtout nga gëm tasawuf man ni ma gëmee tasawuf nga gëm tarixa man ni ma gëmee tarixa ak tarixa bu waay muy bokk man tarixa bu mu waay mu nekk jàpp naa ni képp ko gëm tasawuf gëm tarixa da nga war nga fexe ba luñ koy duutee baaraam doo ca bokk doo te foo ko fekk da nga ko défendre pour man loolu moo nekk parce que nekk fii naan diw nii lay def non l'essentiel mooy lekk bi ñu Sëriñ Tuubaa wàcceel lekk bi ñu Alaaji Maalik waayil lekk bi ñu maam Abdoulaye Niass ak njabootam bàyyil lekk bu ñu maam Omar Fouti bàyyil loolu noonu ñu fexe ñun ba téye ko ba adapté ko ci monde fi mu toll loolu mooy suñu kii te nag gis nga bis buñ ko ratee suñuy doom dinañ ñu jéppi ñun suñuy maam jéppi wuñu leen de ñun jéppi wuñu suñuy maam dëgg la mais nañ fexe ba ñun suñuy sët bu ñuy jéppi te à ce point bu ñu joxee suñu leggu maam liñ ñu bàyyil ñu jël ko jaxate ko ba suñuy doom bu ñu ñëwee duñ fi fekk dara ñun ñëw mujjee puso bi mu réer grand balaa ba doguma la foofu waaye xam naa mooy ci dernier point rek mbokk yi ñu leen xamal yéen a ngi ci Laayun SN dara tax ko jug lu dul leeral ak rafetal ak Sénégal bi jëm ci kanam rek moo ñu ñor si bu ñu jógee ci loolu dañ ñemeeku juróomi at ci ginnaaw dañ daan tere jigéen ñi ay affaire teg xeef wala greffage wala bënn bakken daanuñu dugg ci jumaa ji mais léegi ñoom am nañ seen stratégie bu ñu demee ci jumaa ji dañuy takk masque wala ñenn ñi nga xam ne nii buñ dinañ dem ba Touba du ñu dem ci jumaa ji du ñu dem ziar du ñu dem fenn lu dul toog seen dal solo ko summi pi parce que gis nañ ko fa am na ñoo xam ne ay musique lañ teg di fecc ñu doy waar ak ñoo xam ne ni ay borom ñaari tur lañ leen di jiiñ ñu nekk ci yoonu Touba bi teg seen musique seen oto dugg ba biir Touba di teg seen musique bu mbalax bu saf-saf nga koy dundee sa waay loolu ban taxawaay rek nga gis ne tey gouvernement ndax mën na ko ci am wala loolu fi mu toll nii. loolu gouvernement pour mu faj ko. day métti mais man dama gëm benn affaire. loolu ku ci li nga wax ne. ku ci nekk. di nga sànku nga koy yëg di nga sànku. nga bañ ko yëg di nga sànku man loolu laa gëm. beneen bi je pense gouvernement mënu ci dara. mais xam nga ñun taalibe yi. man su ma amee kër nekk Touba. Saliou li ma la bëgg boo ñëwee sama kër dal sama kër ma lay teral ci li ma liggéey ci at bi pour santale Serigne Touba bis bi du ma nangu ngay ñëw sama kër di fa tox di fa def naka su dul noonu dinaa organiser sama kër ba nga xamante ku ñëw di nga màggalu Serigne Touba dina saf sàpp ba boo ñibbee ku la màggal taxee ñëw mais boo ñëwee sa kër def ko de sorte que bu njëkk ba
ñi daan def loolu Mbàkke lañ daan yem. Mbàkke lañ daan dal mais léegi dañu jéggi foofu dañuy dem. voilà léegi xam nga lu tax gaa ñi dañuy am kër Touba. facilité leen ko. léegi borom kër yi ñooy jël seen responsabilité li ma la wax taalibe yi. ñooy jël seen responsabilité. sama kër lii dootu fi amati. femme boobu ñuy wax. bu jëkkëram jëloon responsabilité am. wallaahi est-ce que loolu dina amati. mais jëkkëram moo koy dooleel ci loolu. moo tax loolu moo tax ñan ñoo xam nga loolu sëriñ bi mënu ci dara. il faut que taalibe yi. ñi nga xamante ne dañu naan li ñu am. sëriñ Touba la. ñu fexe ba ñuy sagal sëriñ Touba. sagal sëriñ Touba. kuy bàkkoo bëgguma urus bëgguma or. bëgguma xaalis bëgguma nag ak meew. waaw yow nga ñëw di puukareewu ci sama bis. yaa ngi may tooñ. dëgg la te li ma la wax. li comportement boobu. ci bis bii. ku ci nekk. balaa nga faatu. wala du yàgg. di nga ko yëg ci sa yaram wala ci say mbir. macha allah am na solo mbokki internet yi yéen a ko gisandoo ñu ngi àndoon ak kii di Mouhamadou Cissokho yéen a ngi woon seen émission bi di Actu Phare nee naa la nii lay demee bis bu nekk ci Laayoune SN grand Cissokho sama grand journaliste bi. lan ngay tàggatoo mbokki internet yi ñu jox leen rendez-vous ba beneen incha allah. non man sa boy la. non sama grand dafa rëy. yaa may teg ci yoon faa wax yoo xam ne sax nga koy waxee nii nga koy kiiwee. parce que dañuy àdduna gis nga maam Salib. àdduna noonu la motalante la rek. motalante parfois nga am loo ma indil parfois ma am lu ma la indil. àdduna noonu la. di kontaan bu baax ci ñuy topp fii ci Laayoune SN di leen di jéggalu bu nekkee suñu wax am na dëng-dëng wala am na imperfection ñu xam ne nit la rek kuy pallamtu maam Saliou moo baax di wax borom xam-xam waaye man du ma borom xam-xam dama toll ci liifantu di leen dig daje beneen jotaay ñu jukki information yi gën a fës ci réew mi.